waaw gis nga mooy tool yi rek bay rek tool waa rek muy bu soxla dara ci état bi liggéey rek état bi ñu bëgg lenn rek mooy li ñu bëgg bu jàppale fexe li ñuy bay mu yomb ñu di ko mel ni engrais jiw yi yooyu bu dul loolu ñun soxla luñu état daal parce que ñun ci liggéey lañ judd ba màgg ba toll nii ñun xamuñ daal lu liggéey rek tool yi ñoo liggéey rek lañu xam soxlaa luñ kenn daal état daal lenn rek la mën a def jàppale béykat yi fexe li ñuy bay mën a jàpp ak wàññi jiw yi engrais yooyu yëpp mu yomb leen suuf si tamit mu yombal ko béykat yi dimbal leen ci matériel loolu daal bu ko defee rek réew mi day daal dem ci kanam parce que béykat yi ñoo yore réew mi kat béykat yi ñoo réew mi parce que bala ngaa wax sàmm nga ni béy bala ngaa wax lépp dina na ci luy doxal réew mi ci tam béy réew bu mbéy ma féetee ginnaaw rek dara du dox il faut jiital mbéy mi ko defee loolu mooy tax réew mi réew balaa dox rek mooy lépp li askan wi di dunde mu doon luy jóge ci réew wala boog lu ci ëpp waaye fekkente ne yow da ngaa bëgg looy dunde looy jëfandikoo rek il faut nga jële ko importé ko jële ko bitim réew pays yooyu bi ñu amee problème wala ñu am problème te fekk yow li nga fay jël dañ ko soxla rek yow mën nga am problème mais fekkente ni nga bayal ko réew mu ñu war naa jàppale ay ndaw réewam ndax ñu mën a béy bu baax mooy tax loolu bu wéyee mën nañ dem ba duñ ñee benn réew